أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيو غي لين دي انديل فيديو بو نوبل بو ام سولو بو خامني بروم بي سبحانه وتعالى وخون ني جوليت دغ مو نكي خام داي ген تي علالم دي تي ديمبلي تا يالا تخ وايي تام دي جولي دي جامو يالا كوكو يالا نينا بو الگي ماكو فاي ادانا اك نجيغل ki nak dafa nek nigeria bo xamné milliardaire la day wër ci gadi marché fu mëna dem rek ñu dañu bëré bëri lay def fekk jaam yalla yi nga xamné ay neew yu doon lañ ay fofu lañ waye bëggu ñoo sacc bëggu ñoo wor bëggu ñoo fenn bëggu ñoo rambaaj ñu bëgg di dimir seen nak te yalla rek tax di nek ay jigen donte déggu ñu diiné waye ci ngor gogu lañ leen yar ni gor gorlu day dem ba ci ñoom ñew ba ci yow taxaw waxtaan ak yow jënd ci li ngay jaay waxtaan ak yow bu kaf ak yow do ci xam dara mu jël xaaliss bu bare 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 bo xam bu lako joxe sax da ngay tii jox lako na la dimbilé na lako ta yalla rek tax mu nekk jëf jo xamné julit jëf julit la même bu dul julit julit moy jëf julit jiko julit la ndax kenn ku na ci ñoom amana yalla manala fe baye ci aduna mo dundé da fi baye njabar go xamné bo faato won len gannaaw kenn du xam nan mo len taxaw ak fan len mo djé ndax xam da nam ku len yeeram comme ni nga len yeerame won da len dindi ci sen waru dundu len dindi sen walu jaamu yalla di len dindi ci walu ligé ndax mu nga yeerame sa njabot ba do bëgg ni xif do bëgg ni mar nga la way yeerame ko njabotu jaamu ba lo meuna def ci ñam def ko do jëm ci ñu rabbi subhanahu wa ta'ala xam ni yalla rek la fay ni li mu def roy kay la ci julit roy kay la ci chrétien roy kay ci sif kep ko xam ne fonk nga nekk doom aadama ci kaw suuf ni roy kay ci yow ni ko ñepp defal ni nga xam ni bari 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 dana fali aadi bari bari dana fali ndax bu ñu yitt li ñu def ni da yalla kenn digal ko ko mo mo di wax bopam en sarsam diko def diko defal doom aadama ben borom xam xam dafa waxon ni nit ki bokoy dimbali dang koy dimbali dimbali gu takku go xamne da fi joge avancer ba faaw da dutu taxawat waye bo yere sa ñaar dërëm wala sa ben dërëm te ya nga yor ay milliards dem jox ke 50 dem jox fe 50 francs jox ke 30 francs jox ke 20 francs jox ke 40 francs len luna ci yoy yi nga ko jox ben na ci mënta avancer kenn ko na ci ñooñu kenn mënu ci joge risque ba faaw ci lool nga len di jox loolu du ndibal du sarax neena ndimbal ba ca gën nga xol nit ki yekkati sombu takku bo xamne boko joxe dana ci joge ba faaw joge ci ñak nga jox ko ko mo gën nga jël lo xamne boko ko joxe tay ben ñaar dërëm ben juroomi dërëm bo xamne balay yegg kërëm sax mu seer ci ay loxom nga dem défar ko keneen défar ko keneen fukki nit yoy yépp kenn ku na ci ñoom du jog ci tal loxo du jog ci nekkat de la lajat waye kenn ku na ci ñooñu kenn ka rek boko jëlon jël sombu ma sekk nga jox ko ko ne ko demal lol sa bop mom dana fa joge yenen juroom ñent yi nga xamne ya leen warona dimbali sax mom momé mom mo leen for dimbali kon lool moy dimbal nit ki bokoy dimbali nga jël lu am solo lo xamne bu ci joge dana ci joge avancer mom ba faaw nga dimbalé ko waye bu ñew fekk ko fami tok nga diko jox